oh mais gars yi dañuy wax rek xam nga diine bon peut-être léeg-léeg noonu ko wax par exemple mu leer léeg-léeg ñu ne moom peut-être ay problème mu bayaan mais man ñu ngi may gis may def foofu ay bayaan diine yi amul problème c'est-à-dire nit ñi ñoo comprendre li ma la wax gis nga loo jegewul lu ne maandu ca parce que jumaa ja ña fa nekk ay kilifa lañu man bayaan nekkul loo xamante ni yàlla moo ñu wax rek dee leen digle lu baax di tere lu bon bon ma dëkk xombol jàng tuuti man koy jox nit ñi ñooy soxla yenn saa yi sax samay bayaan ñoom peut-être ñiy wax foofu la ñuy waxee léeg-léeg ñu dem sax ci ba ñu ñëw jumaa ji naa leen dee leen bàyyi Ibrahima Mbaye muy bayaan mais dara gêné wu ma may bayaan heure boo bëggee bayaan dinaa ñëw muy bayaan c'est-à-dire nag fu amul ay jafe-jafe amul jàkk yëpp ami problème seen jàkk ji ci ginnaaw daa am problème jumaa yi tijaan yi am problème jumaa yi murid yi am problème jàkk yi ñoo feebar ci seen bopp quoi loolu nag bon mbiru jullit ñi la jullit ñi ñoo koy régler seen bopp mais du ci émission yu mel nii lañ koy mën a régler jumaa jeetal liñ ciy wax yëpp naa lii la demee ak naa la demee peut-être liggéey bi yeex naag yàgg naag naan su fekkee ne dem nañ ci lu gën a yaatu daan ci gën a mën a waxtaan en tout cas li wóor ba wóor a wóor ba wóor mooy li des ci suñu kanam nga xam ne nit ñi dimbali nañ ci pour mu egg daan ci taxaw ñun ñëpp ak imaam yeeg bilaal yeeg ñëpp pour tilim yooyu nit ñi doon wax parce que dem nañ sax ba. Ibrahima tilim yooyu am na fa nan waxante tilim yi nga xam moo fa am. am na fa xam nga boo nee duut baaraam par exemple comme ni ko xombalaay waxee dafay gën a neex nee ma seen jumaa ji dañ fay def politique mais indiloo ma loolu da nga maa indil man. te man même su fekkoon ne dama am ak ñoom ay jafe-jafe du ma la wax ci émission bi ne dama am ak ñoom ay jafe-jafe ndax ay jullit lañu man gisuma jafe-jafe sama digganteeg ñoom quoi peut-être ay temps mën nañu wax ne kii mën na fi bañ a bayaan parce que Ibadu Rahman la ak yu mel noonu yooyu xam nga loolu mooy wax ji dama bëgg maanaam yooyu ñu koy leeral ndax loolu la xombaluwaay di wax di ko wax. ñàkk a xam la ay Ibadu Rahman ak cene ba ak ay ñasee nag yooyu man itteelu ma man li ma itteel mooy baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah man xaw ma gars yi li ñuy wax ci wàllu tasawuf ak ay salafiste ak yooyu man li ma ci itteel xam naa ko li ma am solo te am solo mooy gëm naa ne ab jullit laa gëm naa ne doomu xombul laa gëm naa ne am naa xam-xam gëm naa ne éloquence bi am na donc mën naa wax lu jëriñ nit ñi maa ngi def tout di ko def ku loolu wax ne day du fi bayaan ndax ibaadu la mais léegi yaa nga may gis may bayaan ndax ibaadu bi lan ma doon xool melokaanu ibaadu boobu dafa denc man denul melokaan bi mooy gis nañ ma bu may julli damay xabdu beneen bi ci des samay discours du nekk discours yoo xam ne raay la man damay wax li yàlla wax ak ab yonentam kum neex baax na kum neexul yaa xam c'est-à-dire man sama bopp ma gënal bëgguma ko jëfandikoo ndax loolu dafa xaw a caddoye dama naa Cheikh Faye moo ma gënal sama bopp donc nag yàlla dafa nekk koo xamante ni li mu wax dafa leer man njàngale mi yàlla jàngale jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laay jàngale su fekkee ne nag danga may xaar may tudd keneen wala may wax ci keneen leneen lu bokkul ak li ma fas loolu sama bopp laay tooñ ndax damaa xam ne su ma duggee ci bàmmeel ñi nekk ci jumaa ji yëpp di ma diglu kenn du ma fekk ca bàmmeel ba kenn buñ may suul ba pare won ma ginnaaw man maa fay des ak ñi may laaj maa fay des ak ñiy saytu samay mbir donc foofu rek la te dama booy gis booy jàng alquran benn saar bu inna a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr